ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ba tey di leen jox seen wàccuwaay man la Marème Sow Pël bu rafet alliance Thiéthié Mbéré maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk nag fekk naa la fa nga toog na la jàpp loxo ñu ngi seen émission bu bees tàkk ñun waa Fekh TV mooy jeune talent nag boo ko déggee képp koo xamante ne da nga di artiste toog sa ruq nañ la fa fekk wane li ngay def ndax jeune talent yi naa leen ci lañ bokk dañoo dalal nag jeune talent boo xamante ni mooy Thiat dafa mën li muy def day way day fecc macha allah day def ba mu neex sax programme boo ko amee da koy wàccee ba zéro koo koy Thiat dañuy wax Thiat na nuyoo bu baaxee ñu dem ayca waa déggal loolu lu ma dëgër jooy waaye du ma jooy tey parce que lii dafa neex ma dama bëgg ambiance laay laa waaj salaamaaleykum Thiat. waaw maaleykum salaam. ci loo nekk mën nga jàkkaarloog sa caméra. waa dëgg du neex. mbaa yaa ngi am jàmm. maa ngi sant bu baax. Thiat li nga ma lax lan la. waaye dañuy fo rek. ci loo ne fo rek maa ngi sant yàlla bu baax. Thiat lan moo la dugal ci musique lan moo la dugal ci art bi. art nag mun naa ni ba ma ciy dugg. animation laa tàmbalee. ndax animateur laa woon moo ma dugal ci sabar. ndax dafa am benn ngénte bu ma doon animé. yàlla suñu borom dogal ni. tëggkat yi dafa am ñu manqué woon. léegi nag xam man rek sama sobaay ma ne xaaral ma dem jéem a bàyyi matériel bi nii dem jàppale tëggkat yi comme amoon naa dégg-dégg. lii moo ma dugal ci aar. yow daal da ngaa sob rek na ca cabax. barke borom Touba. mais Thiat mën nañ xam lan ak lay def parce que tëgg rek laa gis nga def ak lan nga mënaat. waaw yàlla dogal na ni man damay way damay fecc damay tëgg sabar. émission bu bees tàkk la. waaw jeune talent la tudd. dama bëgg nga ñamal ñu ci li ngay way. bëgg sañ damaa bëgg ñu jëf lu bëri. ne ko bëgg sañse taxuta mën a sañse e bëgg jongoma taxuta mën a jongoma yow waa Fekh lii la lay indil nga naan gindaaj jaaj ki jaxi doxal yoole booy ay yoole booy gay lu ma neex laay def hey lu ma neex laay def gay li nekkutul réew de dama doo li nekkutul ko léegi dama ko ñëpp lay rey na ma yàlla baal ma gën leen a woy ni seera faal ay sa ñu dem King Baba doxal King Baba gay ma ñëw wati Thiat mën ngaa génnee single. waaw génne guñu single nag mais actuellement nii ñu ngi ci ay enregistrement. instant yi si lan ngay yëngu si mariage yeeg wala. ci yooyu parce que instant yi bi mu aar dafa ngay tëdd nelaw instant yi. waaw fi mu toll nii nag ñu ngi ci mariage yi nekk ci ngénte yi. waaw amuñ ci yaakaar torop mais kenn xamul fa lan jëm ak alaaji corona. nit ñee jommi xamatu lu ñu war a def moo tax da ngay danse rek fanaanal. li ngay daas fanaanal bëgg nañ ko wan waa Sénégal parce que dama bëgg ñuy wax lu néew jëf lu bëri parce que waa àddina xam kan mooy Thiat ndax émission bi jeune talent yi ñoo ko moom. te képp koo xamante ni jeune talent nga toogal xaar ñun waa Fekh TV dinañ la fa fekk. parce que jeune talent dama koo bëgg man. ndax dañuy def lu neex seen ruq te kenn xamu ko. ndeysaan léegi li ngay yëngu lépp muy fecc ak lépp dama bëgg fii wàcc tey ba zéro. tey moom fii dina wàcc ndax xamul tax. waaw. ñun dañuy ambiance ban may dàkkantaleeg Thiat King ambiance. waaw ndax yaakaar naa ni Sénégal ñi ci xam bari nañ torop. parce que à chaque fois ñu ngi fexe nu ñu bégalee doomu aadama yi. parce que ñun amuñu lu dul aar bi. dëgg la. mais mun naa lancer benn message. ñu ngi lay déglu. muy que Macky Sall président réew mi nañu dimbali parce que xamul tax. waaw. dafa am ñoo xamante ni aar bi rek la ñu yaakaar. waaw amuñu leneen lu dul aar. am na ñoo xamante ni barki Serigne Touba Mbacké bi corona ameeg léegi. waaw jommi nañu. ñun tëggkat yi ñun jeune talent yi. ñi ci kaw duma leen wax dara parce que am nañ ñoo xamante ni dañuy toog fi ñuy toog woo leen ñu dimbali leen. waaw mais ñun amuñu kenn ku ñu dimbali.
suñu géer yi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi. ak ci mariage yi ñuy dajeeg moom ci ngénte yi ñoom ñoo ñuy dimbali. kon nag président ñu ngi lay ñaan nga dimbalu même bu fekkee dañuy joué ji di ut autorisation sax nag ñu ko defal parce que gars yi sonn nañ torop. comme ni ma ko waxee seen mbokk artistes yi nga xam ne ñu mag ñoo xam ne ñoo leen njëkk ci aar. ñooñu nan ngay jëflante ak ñoom ñu ngi lay jàppale. comme par exemple boo ñëwee seen ndax ñu ngi lay bàyyi nga développé li nga mën. wala nan nga fa dem ak ban artiste yow nga sekkal demalante ci ñu mag ñi. man j'ai pas l'habitude aw ma habitude di dem ci ay soirée. di ñëw rek yéeg sur scène. waaw parce que ku xamul ki ma doon man xam naa ki ma doon. comprendre nga parce que art dafa doy waar. doy na waar goo xamante ni yow artiste bi boo nekkee ci kaw chaîne bi sa xel mën na bañ a nekk ci leneen lu dul jouer rek. jouer rek ngay gis. tey jii da ngay dem soirée artiste bi mu leer ko ni kii xam na la mais jouer rek moo koy ñor. day mel ni ku la xamul. waaw mais man nag duñ ma gaaw a def loolu ndax yi may dem ci soirée bariwul. waaw dëgg la. sa lu ma jouewul du ma ca dem. ak luñ ma yëgalul. noonu la demee waa dina dinañ la xam ndax da nga joxe seen numéro ndax da ngaa mën li ngay def caat dama nommat ambiance. nga bëgg ambiance ma bëgg a yëngatu waa. kon caato yegg si naa ni sabar yaa ngi nii. ma ñëwaat wala ma bàyyi. dama doyulu ma. nee na moom sax doyalul yëngalaat. si daana lii tugguma la ngalala mara di gin faama yagara ma daga yagara digër xoroba jagan esati leen e kuy sa caatu yaay tàccul ma say loxo wow gaay lu ma neex laay def Fekh TV ñoo xew si jamono fu ñu dem def fa buzz ah bon Fekh TV yóbbu la neexee da ngay danse xoolal yóbbu la neexee da ngay danse Fekh TV yóbbu la neexee da ngay danse Fekh TV neexul yéenam waxal waa walaay ni kenn bañu ko gaay ñoom lu ñu foog mënuñu boog xir gi laa yor ñuy daw ma leer koy noq maa ngi bës nango Fekh TV dañu xew ku leen xamul dama nga toog waaw déggal loolu tamit day na waat waa cat lii lan la foo jëm ak ñun en tout cas dina neex dina yëngu de lii daal neex na par loo ci dool daal mu xaw a doy waar barki borom Touba fi mu toll nii la sax ak xam naa ni émission bi dafa jàmp waaw dafa jàmp waaw maanaam ni ñu ko war a waajalee sax waajalewuñu ko noonu ak corona bi ni waaw ak lu duuf ci nag bi xajul ci cin li waaye li ci cin li la ñuy reeree nag loolu la indo bi naan tuuma réparté kese nag naatu congaani bi rek dégg loolu da nga mos a dem Inde musuma dem Inde nag mais dama am ay fan si Inde dëgg la caat dama dégg da ngay fecc dama bëgg nga ñëwal ma danse tamit man fecc dara laa ci mun non man nag sama danse waaw nekkul di falaxi foo xam nga waa di sekk luy fecc mariasin ñamal ci àddina ñu xool li ngay def laa bëgg àddina gis ko ñu lay woo fu ne dan ko war a gis waaw ndax da ngaa mën caat dafa génn fecc bu bees da nga naan cere 200 mètres 300 sama tànkee xaw a métti cere 200 mètres 300 et doxal yow ku ci daaj sa cere meew xale bu ci daaj sa cere meew ma ñëwati caat à part musique lan ngay def à part musique man nag musique rek laay def musique rek ngay defoo beneen métier ak corona bi ni ñu tëjee toog yéeg sunu kaw te ñoo wàcc yow nga ne defoo leneen lu dul musique waaw mais tamit xam nga aar dafa fiir aar dafa fiir bu doxee dëgg doo ko booleeg dara man moo yaax sama jàng man aar moo yaax sama jàng ak fan ngay dem di tëgg waaw man mos nga génn Sénégal mosuma génn Sénégal mais dëkk yi ma tëggul Sénégal bariwul nan ngay wax say soppe ak ñi nga xam ne ñoo lay bégee waaw di leen wax nag ñu xaar ma parce que àdduna boo ci nekkee faaw nga def ndànk rek lu jot yomb yàlla suñu borom dafa dogal ni dafa am lu artistes yi bari umpale waaw muy ko lu jot yomb waaw man dew ma di xëccu kenn barki Serigne Saliou sama talent bi sa boo toogee ni mën naa talent kese doyul talent képp doyul faaw nga génn dëgg la lijjanti maanaam mën a décrocher ay programme pour yàlla suñu borom dimbali la ci loolu parce que loolu rek lañ fi am caat dama na man nga taxaw fii def ambiance ñu tumi dàll yi pour saisi fii wàcc ba zéro loolu nga bëgg te maa woo ci sama ñoom baaji ne doonoo mën a fecc de yow fii na wàcc ba zéro kon baax na talent bi dañ koy génnee fii maa la wax loolu
mais daal aara ngi nii daal. Caaroy fii nga juddoo. waaw fii laa juddoo. fii nga yoroo fii nga màggee. fii laa yoroo fii laa màggee. mais sabar day déranger tout le temps. mu ñu bëri bëgguñu ko. nan nga def ak say dëkkandoo. waaw c'est que man nag yàlla daa dogal ni. du ma déranger kenn. waaw. programme ba programme laay téye sabar. waaw. wala su may répété ji ma dem ba géej. parce que moolu bi laay bañ. waaw. te yàlla dafa dogal ni ñun duñ ay géwal. waaw. doo géwal. non. duñ ay géwal mais. mun naa ne ay géwal la ma yar. waaw. ndax kër gi suñu papa El Hadj Wembu yàlla na ko yàlla yërëm. taxare ko àjjana. moo ñu yar. waaw. ñu nekk fi nekk ay xale di tëggantu yu ndaw. waaw. ba yàlla dogal li tey. doomam sànq la jógee bi mu jógee Hollande sànq la yëkkati yére yu bari jox ma. waaw. ni ma maa la ko may te mënoon na ko ci bañ a fekk. dëgg la di ko nuyu au passage. aar daal la ngi nii daal kenn xamul lool. may nuyuwaale tam artistes yi nga xamante ni ñoo nekk fële ca Géejawaay ku ci mel ni Cheikh Lo Ndaam Sira way rek lay def xale boobu nee naa la bu wayee nga jooy naan artistes yi bëri nañ ci Sénégal te képp koo xamante ni yow artiste nga jeune talent nga ñun waa Fekh TV man Thiathia Mbere bi dinaa la fa fekk wane la parce que man damaa bëgg aar te aar dafa neex ndeysaan ñi ko toog ci rukkam di togg. dañ koy yàq. boobaa ñëpp ñam. mais nag ñu bari loolu lañu umpale. gis nga bala ñu laa yàq na fekk xet ga neex. waaw. dafa am ay xale yu ne ci suuf yi door lu garaaw. ñu ne ci suuf ñoo xamante ni ku leen teg loxo ñu dem. waaw jamono ji ku la teg loxo nga dul gis. waaw loolu la ñun nag waa Fekh TV dañoo jóg pour les jeunes talents yi pour xale yu ndaw yi. waaw ndax muy góor di jigéen ngay tëgg sabar ngay fecc ngay way dañ lay ñëw fekk si fa nga nekk wane la. ndeysaan àdduna yëpp xam yaay kan. ndeysaan yéen it yéen a ngi bay seen waar de ndax it bu leen neexoon it doon leen ko def. kii Fekh TV ku nekk ak moom Fekh ku ñu invité nga Fekh instant bi nag fi nga jaar Fekh ba faaw. fi mu toll nii maa ngi Fekh macha allah ndax Fekh maa ngi may dal. ñu nuyuwaale sëñ Medoune Seye borom taw Fekh kenn du moom. di nuyuwaale nag sama xarit Ousmane Mbaye Gawlo. mu ngi ne ci ginnaaw muy artiste bu mag moom it teew na ci. yaakaar naa ni yëgu ko sax mais teew na ci. di gërëmaale tamit maman ak Marème waa Fekh TV ngi noonu ñoom kenn du ñoom parce que boo amee sa émission dañuy sonn ndeysaan. dañ ciy sonn lu nekk defal nii waxal lii defal lii. maa ngi leen di gërëm di leen ziar di gërëmaale sama yaay. waa kenn du moom ak maman Sali. samay famille ngi noonu daal. waaw ak noo dund ak sa famille ak aar bi ñan ñoo nangu ñan ñoo bañ. parce que mënul ñàkk si jeune talent. au début nag métti woon na torop. waaw dañu bëgg nga ñamal ñu loolu. au début métti woon na torop. ba am na ñu ñëwoon ci sam papa naan ko sa doom ji du géwal. da moo tax nga koy bàyyi muy tëgg sabar. mais chacun a son destin. nit jur na doomam bëgg koo gis mu tëgg ko. dëgg la aar du mbonte. jamono ji li tee réew mi aar da cee bokk. moo tax sama waa famille. di leen nuyu au passage. ndax man ndaw laa rek damay soog a door. kenn xamaguma parce que loolu laa jàpp. mais au début métti woon na torop mais ñoom fii aar dafay yàgg ndax ndongoloo. dëgg la. yàlla na ko yàlla yërëm. waaw bu yaay Mariétou Fall. fii la daan ñëw barki démb rek la woon anniversaire am yàlla na ko yàlla yërëm te yéexuñu. fii la daan ñëw suñu kër. dëgg la. dafa ñàkkoon ki ñaan fii la daan ndékkee fii la daan defee lépp. jamono ji Pam Ngom di simb caaroy géej. moom jamono boobu xale laa. waaw yàgg na mais damay toog ci kër gi ñu koy waxtaanee. sama maam. bi jur sama papa chaque année dañ ko doon defal ay jàng fii. dëgg la. artistes yëpp fii teew. ay Moustapha Mbaye ay Alla Diop ku nekk fii la daan yeew fii lu ne mën na fi yeewu. waaw parce que dañ koo dund di ko gëm ko. ñu nekk ci nag. mais man seen sët bi nga xamante ni man maay doog a door. waaw. ma tàllal leen samay loxo fu ma woote. barki Dembo Ndiaye le 25 décembre. waaw. Sénégal gi mun naa ni man ak Pape Diouf rek ci joué. le 25 décembre. foo joué woon foo tëggoon noonu. ma dafa am benn ASC bu nekk fii ASC Orix. waaw ñu collecté woon seen koñ. waaw. def ko baas bu mag def ko entrée 2000 mu fees dell. nga ambiance ba mu neex. sama waa famille kenn demul ñu des. ñun ñëpp ñëw. Thiat da ngaa tëggum démb. te fecc yi bees yi dafa xew léegi boobu noonu xaw ma ñu naan nii. mënuma ci dara. yaa ngi dégg yu bees yi daal yu xew léegi kon yaa ngi koy enjoy. waaw ñu ngi koy enjoy parce que nag. te jeune talent la ñuy wax xale yu ndaw yi. waaw dañ leen di jàngal tamit ceebu jën gi. moom xale yi war nañ ko mën a mokkal. waaye tey nañ leen ñamal seen tëggu tey rek. waaw loolu laa gis. boo jàppatee ji. waaw ku baax. ku baax a baax bu ko bàyyi da nga koy teral man nag dama ko changé. dama naan boo jàppatee ku baax a baax bu ko bàyyi jëlal. déggal loolu. dégg nga dama bëgg na nga jóg yëngal fii xumb parce que dañuy wax tuuti jëf lu bëri. waaw koy léegi nañ ñëw ci ceebu jën ji. waaw.
sa dernier mot ñu tëj après ñu tëjee lu neex. waaw. léegi dernier mot bi mooy. maa ngi gërëm suma staff. ndax yaakaar naa ne gisoo leen fi parce que émission bi dafa jàmp. te am na ñoo xamante ni dëkkuñu Caaroy man sama staff genn wàll gi dëkkuñu Caaroy ñii Tëngéej ñii Parcelles xam nga. mais dama leen di nuyu Nafi Ndiaye. mooy ki ngeen waxal téléphone ménager bi. waaw di ko nuyu. ndax lii lépp moom la. lépp lu ma am ci aar yàlla ak moom moo tax. di ko nuyu bu baax a baax encore une fois ak waa équipe am. waaw. di nuyu sama papa. di sant sama yaay bu baax a baax. maa ngi sant sama yaay bu baax a baax. parce que lu ma am moom la. barki Seydouna Muhammad. kenn du sunu yaay. ñu ngi may ñaanal. billaahi wallaahi tallaahi. sama yaay rek a tax may ñaq. di dem di ko yóbbul. mais du beneen doomu aadama. léppay baax incha allah. barki Seydouna Muhammad xol laay waxee. parce que sama yaay. loolu rek laa ko mën a fay. dëgg la. pour man sax loolu du fay mais ku sañoon boo juree sa doom loo joxoñ mu dagg. dëgg la. barki Seydouna Muhammad. yàlla baax na. billaay te gëm naa ni dinaa am ndax bu dee ñaan waajur mooy tax a am loo doomu aadama. fi ma toog ni dama fees dell ak ñaan waajur. barki Cheikhul kon rawal. billaay wallaay taalaay di gërëm waa Caaroy géej gépp. waaw. mooy sama dëkk fii laa dëkk. di gërëm waa Yaraax. képp koo xamante ni yaa ngi may béggee. waaw ak foo mënti nekk ci àdduna bi. maa ngi lay taalal suma loxo pour nga ñaanal ma. maa ngi lay kontaane bu baax a baax. comprendre nga di gërëm ñëpp. di sant ñëpp bu baax a baax di gërëm waa Kaneen waa Mbayeen. maa ngi gërëm ñi nga xamante ni ñoom laa àndal. te mënuma ñii ñu toll ni des na ay 25 personnes yooyu yoo xamante ni. ñëwuñu su may tëgg ñoo may daal. Thiat dama bëgg nga joxe waat sa numéro waa àdduna képp koo xamante ne da nga am programme bu rëy da ngay woo Thiat ndax lu neex lay tëgg lu neex lay Bara Mbaye feccum démb feccum tey lépp tëgg na ko te xale léegi am na si ñoo xam ne mënuñu feccum démb léegi Thiat dama bëgg nga joxe waat numéro bi. léegi numéro bi da nga 77 la. waaw 595. waaw 65 63. Tigo bi. 76. 027 37 56. loolu moom ku ma ci oo ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. di nga ma jot. jërëjëf ñu ngi lay gërëm ci sa oyof ci sa mbaax saa yu la wooyee naa la façon numéro bu na tey. waaye barke borom jël nga ma noonu la. am na artistes yoo xamante ne booy tojagun fenn. doo leen woo ba jot leen nañu bàyyi loolu. ku leen woo nañ jël di wuyu ñun ñi nga xamante ne ñi dañu leen bëgg a wane. parce que ñun ñoom ñoo ñu ñor man de Marème Sow ak waa Fekh TV jeune talent yi ñoo ñu ñor. pour ñu génne leen fësal leen wane ñooy ñam. te avancement rek ngeen ciy am. ndax kuy ne fi nga jaaree Fekh ba faaw. barki Serigne Fekh TV ñu wane la li ngay def. ndax Fekh TV ban Fekh gi ma gis boobaag léegi bi ngeen ñëwee. waaw gis nga ngelaw li dafa doy waar ngelaw fii comme clim. déggal loolu mais yàlla na doon ay télé. amiin barki Cheikh Rafal Lamp ndax ñun lu ñuy ñaan lu nekk ci Serigne Saliou lañ koy ñaan. yàlla na ko yàlla def ay télé. jërëjëf jëmmi Serigne Saliou jërëjëf kon képp koo xamante ni yow jeune talent nga émission jeune talent yaa ko moom ngay góor di jigéen dañ la fa fekk wane la fësal li ngay def parce que ci aar bi nga bokk dañ laa war a wane. voilà mi ngi noonu maa ngi gërëm sama caméraman yi ñaawul yooyu muy Jamil ak Arona ñoo xamante ni moom laa àndal fii ci Caaroy Géej di nuyu sama papa sama yaay sunu waa kër Pël yi maa ngi nuyu ñëpp man Cece Mbere bi di ziar ñëpp sama doom Nogoy Diop maa ngi lay nuyu bu baax di la ziara di ziar ñëpp daal ba mu neex bu baaxee ñu dem lan ëpp na. kenn du wax. nañ ambiance. léegi ñu ambiance. waaw. léegi daal di féexal xol yi rek ndax yaakaar ne moom. dama bëgg nga yóbbu ma fecc dara laa ci mënul. doo ma jàngal. sa yaay liggéey li jàmbaar ngay doone. e waay ni jàmbaar lay doon. sa yaay liggéey li jàmbaar ngay doone. Aline Samba Aline ba mu neex ma kenn du ma taya. Aline Samba Aline ba mu neex ma kenn du ma taya. Jeebaan mooy sa yaay Ablaye Jaw sa baay Ñami mooy sa bàjjan kan jàlla tukulóor e waay ni jàmbaar ngay doon sa yaay a liggéey li jàmbaar ngay doone jàmbaar ngay doone jàmbaar ngay doone sa yaay a liggéey li jàmbaar ngay doone ay waay
jigaamu gelwaar bu buur bu tewe ñaaw jigaamu gelwaare Alin Samba lay way ñami ñale mooy sa baay jey baan mooy sa yaay aji ñare mooy sa yaay sono tal nga bokkal yaay sama waaji manoo ñaaw jàmbaar ngay doone sa yaay liggéey li jàmbaar ngay doone ay waay jàmbaar lay doon waaw tela sama yaane gaan jàmbaar lay doon waay kan jallatu kulóor jàmbaar ngay doone yow jàmbaar lay doon waaw yeye ay jàmbaar lay doon lay man ma ko ci woona bañ a baax Ablaye sunu yëf la dunu ko may kenn te dunu ko jaay sunu yëf la ne ko Ablaye sunu yëf la duñu ko may kenn te duñu ko jaay sunu yëf la Alin Samba sunu yëf la abo dunu ko may kenn te dunu ko jaay sunu yëf la Alin sunu yëf la déedéet duñu ko may kenn te duñu ko jaay sunu yëf la kan jàll sunu yëf la la ilaha illallah may kenn te dunu ko jaay sunu yëf la Alin Samba yaa dis gor waaw waaw jàpp tawa bayi asgoro kaman yaa dis gor Alin Samba yaa dis gor abo jàpp tawa bay askero ko man yaa dis gor sama waaji lii yàlla la yaa ngi bëgg am Alin lii yàlla la yàlla lu mu def noon manu ca dara lii yàlla la lii yàlla la yàlla lu mu def jàmm nu ci dara lii yàlla la sama waaji doo ñàkk jom Alin doo ñàkk jom sa yaay dafa bokk ak sa baay deret doo ñàkk jom doo ñàkk jom sa yaay dafa bokk ak sa baay deret doo ñàkk jom